bismillahi irrahmani irrahim marsiya cheikh Awa Balla Diop rahmatullahi alayhi qaala alfaqiru ahmadul makkiyu man cheikhuhu muhammadul mbakkiyu inna lillahi maa ngi jooy ab soppe boobee ba tey saa xol bi mën la noppi. inna lillahi maa ngi jooy ab soppe boobee ba tey saa xol bi mën la noppi. cheikh Awa Balla Diop salili kokki saa waaje dem na maa ngi jooy le Mbakke. danaa ko jooyle gaa yi daarul mooti rangoona fay ngërëm bi dooni suxti. danaa ko jooyle daara jooyle daaru yaa wayli maa ko waaru. yitem juréy ja boole koog jàmbaare booleeg di xañtu siratal axyaari. jëf nay jaloore laq nay manoore atam ye niiw na waaye dun ko réere. jàngal na fi fóore tabax nay daara ngir ga liggéeyal doomi soxna jaara. daaraa ngi des di jëriñooy xalaatam mësul ne as ba nii mu war ak jaatam. te moonu daa jiite ca sun jumaa ja te mas la wuute waxtu moo di waaja. day jàng alxuraan di yër ay téere weesar na way na waaja moo di fóore. jikkoom ya ak jagoom ya lépp a taaru te gàlliwul diggante Tuuba ak Daaru. jikkoom ya ak jagoom ya lépp a taaru te gàlliwul diggante Tuuba ak Daaru. Ahmadou Baas xatmul saway wii jombul Ahmadou Baas xatmul saway wii jombul Cheikh Awa Balla Diop moromam yombul. yal na ko yàlla dolli ay taraanga fegal ko lépp luy niroog yaraanga. yal na ko yàlla wuutu ci njabootam góor ak jigéen ba ñëpp doon ni mbootam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim.